seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa balaa'i wa maa amraadi wa biridaatan xaalili amraadi wa an siraara xalqa wa rasaaya wa jinna wa seytaana wa balaa'i gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonentam bu tedd bi santaat Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar Cheikhul Xadim di ñaan yàlla sunu borom yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ba lépp lu mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim naal yëpp mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal waaye ñaanal ko bu baax sunu jàmbaar ji di Sëriñ Amdi Fall Modou Mbend wutu fa tey maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te mboolem buntu kër Serigne Touba yi Cheikhul Khadim yëpp mboolem seex yi taalibe yëpp noo ngi leen di ñaanal bu baax a baax di ñaanal mboolem mag ñi nga xam ne ñoo toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall la ko tàmbalee ci gànjool ba ca ñi nga xam ne Cheikh Mourou Moustapha Fall mu mujj a wàcce ci daara ji fépp koo xam ne ab seex nga fa yaakaaroon Cheikh Ibrahima Fall wala nga liggéeyal ko ba am ngërëm tey ji ki la fi wut noo ngi ñaan sunu borom bàyyi ko fi lool ba yéene ji nga amoon ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall lépp te mu mattalil la ko ba sumbaat leneen ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall sunu yaakaar ju tedd jooju nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane tey ci Jazbul Murid waaye waxtaane ko ak xitma bu ñu nee xitma nag mooy liggéey te maam Cheikh Ibrahima Fall moo ci jiitu ñëpp ndax ba mu dikkee ci bu tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim loolu rek la fa wone te loolu rek la fa jàngale itam te naka jekk ci loolu la saxoon te looloo ko taxoon a jóg ndax mission boobu la amoon ci boromam keroog ba nga xamante ne bii sunu borom xamal na ko seetal Cheikh Ahmadou Bamba mu bàyyi ko ci ay bokkam bàyyi ko diggante njarawax ak njabi nga xamante ne bii mooy tund baayam kër ndeyam ak kër baayam waaye fekk ji ku tedd ki Mbàkke Kajoor xitma boobu nag ba tey jii fu yoon wi àgg loolu ko fa yeggale ñu dalal sunu jàmbaar ji di Serigne Moustapha Seck moom Serigne Cheikh Fall borom digal di jàmbaar lool di borom xam-xam tey jii nag dama bëggoon ko am gën taraani la ñuy wax sëñ Moustapha dama bëgg tey mu waxtaane kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall waaye waxtaane ko ci xitma waaye tamit ci biir waxtaan wi itam dañoo am pas-pasu yéene yi ñi nga xam ne bind nañ ci maam Cheikh Ibrahima Fall dañoo bëgg a tàmbalee nag ci jàmbar ja Cheikh Samba Diarra Mbaye mi nga xam ne tey ma nga ca Caaka Njaay foofu ci armée yi Thiem yi nga xamante ne bii tey foofee la nekk waaye di koo xamante ne bii diggante moom maam Cheikh Ibrahima Fall ak dundam la nettali loolu sëñ Moustapha Seck bëgg nañ mu dikk ji ak yeneen yi nga xamante ne bii loolu moom dañuy bàyyi ba dem ci biir waaye tey daal incha allahu fas yéene na waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Moustapha Seck Baye Fall waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu lil muntaxa xuttu am daaxan xawat sadada salla alayhi allazi ata bihi l madada allahu faddalahu xalqan wa azamahu xulqan bihi liswaana kafa man xasada taslimu man saanani an kulli mafsadatin achifin kafani kulla ma fasada xayraatu rabbi nahalil jinaani bihi wallahu safa li arzaq wal balada faazat xayaati bi kawnillahi li abadan xama ayaali wasaanal jisma wal xalada alhamdulilah asalaamaaleykum sëñ Mamour maa ngi lay nuyu ndaw Baye Fall maa ngi lay jaajëfal di la ndokkeel di la ziyaara di la jaajëfal ci liggéey bi waaye maa ngi tàmbalee nuyoo bi ak ziyaara bi ci saaxibul fadila wa shajaa wal karam al cheikh Mamadunil Muntaxa ñoo ngi koy ñaanal suñu borom may ko fanu gudd lool te ànd ak wér alhamdulilah ba li mu sumb te yéene ko te naal ko ci yoon wi suñu borom may ko kàttanul mu yàggale alhamdulilah di nuyu bu baax nag taalibeem bu mag bi sëñ Amdi Fall Modou Mbend suñu borom dimbali ko ak kàttan ak wér ba mu yàggale naal yi nga xam ne sumb na ko ci liggéeyal maam Cheikh Ibra ñu ngi nuyu suñu bunt ci yoon wi Serigne Cheikh Rokhaya Fall ibnu Serigne Cheikh Fall Baye góor moom Cheikh moom Moustapha Fall ñu ngi koy siyaar bu baax di ko jaajëfal di ñaan suñu borom moom itam li mu sumb te yéene ko te naal ko ci yoon wi suñu borom may ko kàttanan mu yàggale ak mboolem Serigne si ak Cheikh si ak ku yorub cër ci diine suñu borom may la kàttan joo yàggalee ci barkeb Serigne bi di nuyu nag mbokk mi nga xam ne waroon nañ ko seq ak moom liggéey muy sëñ Ousseynou Gueye ñu ngi koy jaale waajuram boobu nga xam ne bàyyi koo na fi suñu borom yërëm ko te jéggal ko te xaare ko aljanna ñu ngi lay jaajëfal lantinoor man lantinoor laa lay tuddee jàmbaar nga sëñ Mamour as gor nga murit nga saadix nga te it lépp lu dugg ci sa loxo rek yàgg ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal sëriñ bi te yoon mi maam Cheikh Ibra alhamdulilah kon nag fu murit mën a ne xanaa roy ci yow ak xool jëf ji ak doxin wi te ñaan sunu borom dimbaleen xolop liggéeyal sëriñ bi ak bon ameen na nga koo def ci sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Moustapha Seck di la jaajëfalaat bu baax a baax xam nga ne jotaay bi moom fii laa waroon a toog nga toog fii sëñ Ousseynou Gueye toog fee ndeysaan su ko defee rek ñu def ko ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall bëggee ndeysaan waaye nag lii moo neex suñu borom sëñ Ousseynou ndeysaan wa juróom
bu góor kenn ci ay waajuram wàcc liggéey tey jii moo tax sax mu jotaay bi mu demee nii ñu ngi ko koy jaale bu baax di ñaan ci barkeb jotaay bi ak li nga xam ne yéene woon na ko fi yàlla na ca Cheikh Ibra jaare jàllale ndax neewoon na sa waajakat neewoon na waaw aman doom xaw ma jaale de jàllale laa xam de Cheikh Ibra dana woon ma sëñ Bamba ba ñuy waxaale ba ñuy waxante maak moom dama na ko woon jaale bu mu bokk suñuy mbir nañuy jàllale waaw jàllale waaw kon nag ñoo ngi ñaan ci barkeb jotaay bi amiin yaa rabbal aalamiin moom way juróom woowu yàlla na ko Cheikh Ibra jàllale te noonu lañ ko njort bu wér nag amiin yaa sëñ rabbal Moustapha fan la ñuy tàmbalee ndax tey mu mel ne li ñu am ci waxtu bariwul waaw moo tax mu bëggoon dëgg-dëgg tey nu waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall waaye xet ma nga tudd léegi te xet ma dafa am lu baree bari Cheikh Ibrahima Fall ba mu joxee boppam joxe xolam joxe léppam jéemutu dara lu may matérielu sëriñ bi la yaa njëkk a jébbee sa xol fekk nga gaa yi xor-xoral ña lay taqal ak ña lay setal yow yaa xàll ngir mi ñuy doxee loolu lañ bëggoon sëñ Moussa dugg ci ndeysaan sëñ Mamour jërëjëf maa ngi lay jaajëfal alhamdulilah maam Cheikh Ibra royteef la te ndimbal la loo xam ni ku jaar ci moom jëriñu alhamdulilah te kenn mënta jëriñu ci li Sëriñ Tubaa yor lu dul da ngaa jaar ci mboorum maam Cheikh Ibra te it sëriñ bi ni mu toll fi boromam anaani lillahu taala kaw nii moo jësata neama badihil kaw nii Sëriñ Tubaa nee na kaawteef laa ci biir kaawteefi rasulullahi sëriñ bi njariñ la li kulli man xadama nii awzaara fa najjihi wax fir lahu awzaara man Sëriñ Tubaa képp ku ma liggéeyal suñ borom far sa bakkaar te wërsëgal la itam suñ borom dana la xeetali fii xeetali la fan jëm sëriñ bi ku ko wan gannaaw doo jëriñu sëriñ bi képp ku ko wan gannaaw doo mucc ëllëg mooy rawukaay bi amarani rabbi bi an usharriha bi annani bihi himan wa malazun wa mafzaun fa kullu man araada al xayra fii kilta yi daari ni fal yelus bii waaye booba sa maam Cheikh Ibra Fall moo dikkagul rek waaw wallaay suñ borom nee na ma naa wax ca kaw an usarriha naa proclamé bi annani bihi himan suñ borom nee na maay sangewukaay bi wa malazun maay jàppukaay bi suñ borom nee na ma naa wax ne fa kullu man araadal xayra fii kilti daari ni fa liilus bii képp ku bëgg jariñu ci man képp ku bëgg jariñu ci àddina ak ci àllaaxira na jébbalu ci man kon sëriñ bi bu doon ab jaaro mel na ni tëgg bi tëgg na ko ba mu rafet waaye amul ko ko sol ci baaraamam su doon am ndënd suñ borom foor na ko ba mu neex waaye amul ku mën a jëlub galan teg ci kon sëriñ bi suñ borom tëbb na ko leer tëbb ko barke dimbali nu ci barkeem ba ko ngoy ci moom mucc ku jàpp ci moom mucc ku ko liggéeyal mucc waaye booba ki ko war a wane anamu booba Sëriñ Tuubaa ker la ci biir lëndëm maam Cheikh Ibra ndeke mooy borom bët bu rëy bi borom pas-pas bu rëy bi ki nga xam ne as gor la murit la saadix la tiit yàgg nga ko jàngale bokk ci askan wu rëy bokk foo xam ne mbokkum réew mi la képp ku baax te tekki dara ci réew mi bokk nga ak Cheikh Ibra Fall ci ngor ak juddu ak daraja ak askan sa sama bët may na ma ci minanu sëñ Basiru nee na fii Mbàkke dëkk buqaatun aqtaaha lahum amari ngoone sobel te mooy maami Cheikh Ibra waaw fii Mbàkke dëkk nee na foofee amari ngoone sobel moo ko dogaloon Mbàkke jox ko kon maam Cheikh Ibra yàgg naa lëkkaloo ak sëriñ bu mag bi ci ay maam démb ba jon yàlla tey bi mu dikkee nag ci daara ji waaw fekk sëriñ bi fekkoon na tuuti kon sëriñ bi lëm mbiram waaw ba kenn du mos ci baasinam lu dul ci bés ba ñuy texe kon xamu fu ñu jëm booba kon dara du ko jar loolu waa góor ci bunt yi nga ubbi ci ñu mën a waxtaane maam Cheikh Ibra ak njariñam xanaa xamoo ni nun bu Sëriñ Tuubaa ñëwul woon jamono kon dara du ko jar te it ëpp ñu yéesuñu te gémmiñ jàpp ñu te sëñ bi nee woon na ëpp leen yéesu leen gémmiñ jàpp leen su ngeen ëppoon baa ngeen yées di ngeen ñëw ba dem te du ma yëg si su leen cet jàppoon di ngeen danaa ñëw ba dem te du ngeen ma gis du ngeen dajeek man
kon ndokk bi nu dajeeg moom. waaw est-ce que. maam Cheikh Ibrahima mi nga xam ne. mooy borom pas-pas bu rëy bi. te as gor la. te murit la. saadix la. Sëriñ Basiiru laay njëkk a tegtaloo mbindam. waaw moom Sëriñ Touba. moom Sëriñ Touba. da ko daa fréquenté lu bari. Sëriñ Basiiru. kenn mënta wax ci yoonu murit. te indiwoo Sëriñ Basiiru. te it yàlla dogal na. ci man-manam. maam Cheikh Ibra ci luppi Sëriñ Basiiru la wéeru dem aljanna. waaw. xam nga ci dara. le 3 juin 1930. le 3 juin 1930. ci mu wax ko lool. ca toogal ànd ak man wéttali ma. waaw su ëllëgee mu jël yoon wi teg ci sa loxo. yegg si nañ ci de xanaa. alhamdulilahi rabbil alamin waaw góor. ndax yàlla. alhamdulilahi rabbil Cheikh alamin Mouhamadul Mountakha mooy Serigne Touba. barki Sëriñ Touba. Sëñ Moussa Nawel kat moo ma ne. moo la ni maag bàyyi mu xujja gajaga. waaw nee na keroog bàyyi mu xujja gajaga moo ko wax ne ko. maag Serigne Bassirou Mbacke ñoo ànd dem fi Cheikh Ibrahima Fall. maag Sëriñ Basiiru maag Sëriñ Basiiru. ñoo ànd dem fi maam Cheikh Ibrahima Fall. ci wax nga dëgg bàyyi rek mu xujja gajaga ko wax de te bàyyi mu xujja gajaga ci magi Sëñ Bassirou la bokkoon. dëgg la nee na keroog ba saam Cheikh di dem. booba maag Serigne Bassirou ñoo teew fi wetu Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. sëñ Moussa Nawel moo ma ko wax. moo la wax loolu. moo tax nga ne léegi ne ci boppam bii ci poojub sëñ Bassirou barki Sëriñ Touba. sëñ Moussa Nawel nee na ma bàyyi mu xujj jege nee na ko maa ngi toog ko raw ci maag sëñ Bassirou ànd. kon moo tax daaw jug fi moom. waaw moo tax mu dajale ci moom lii indil ñëwal. wax nga dëgg. waaw góor. ci kànn ngi la bokk. waaw. Sëriñ Basiiru nee na. wa kadalika Cheikh Ibrahima Fall. lam tamdi ala mubayaatihi lahu sinuuna. xatta ijtamaat fi amrihi wa nahihi ala tarbiyati ulufun min al muridina salikin. Sëriñ Basiiru nee na. wa kadalika Cheikh Ibra Fall. nee na maam Cheikh Ibra. lam tamdi ala mubayaatihi bi mu ñëwee jébbalu ci sëriñ bi. xatta ijtamaat fi amrihi wa nahihi ala tarbiyati. ci ndigalam ak i tereem ci yoonu tarbiya. ci la rëgat murid yi sóob leen ba murid yëpp jébbalu. kon ndeke. moo rëgat murid yi sóob leen de. waaw sëñ Basiiroo ko wax. moo ko wax kay ci. ala minal muridina saalikiin ulufun la wax. ay junni. ci ay junni Cheikh Ibra Fall leen rëgat indi leen ci sëñ Bamba. ala yeddihi lépp ci loxoom. wa asiratu ulufin. ak ay tiimi ay junni ci ay junni. wa aslama bi sababihi ulufun min fusaxi kajoor. wa bawal wa siin. nee na. ay junni ci ñoo xam ne. diggante kajoor. ak bawal ak siin. nee na ci liggéey maam Cheikh Ibra min buyutil umara yi. ci ñi yoroon ndombok tànk. waaw ci ay jaraaf. waaw ak i buur. waaw ak i saltige. nee na Cheikh Ibra Fall mu leen rëgat indi leen ci Bamba sëñ Basiiru nee na. ci waaw. wa atbaihim. ak ña toftali ci ñoom. bunti buur yi. waaw képp yàlla mas a jox daraja ci àddina. ngay buur di gërmi ci réew mii. sëñ Basiiru nee na boo jébbaloo ci sëñ Touba c'est grâce à maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw xam nañ ci ñu bari. dëgg la ñu baree bari. dëgg la waaw dëgg la. ci. fa subhaana man yooti maa yasha li man yasha sëñ Basiiru nee na yéem naa suñ borom. ci ab defam dégg nga sëñ Basiiru te ko ragal yàlla la. yéem naa suñ borom. ci ab defam nii mu def Cheikh Ibra Fall ba pexem mu rëy ak xolam bu rëy mu mën a rëgat murid yi indi leen ci sëñ Bamba mi niy muccee. dégg nga sëñ Basiiru. liman yashaa'u raxibu an ad-dunya fa tatawwa'aha lahum wa raxibu fillaahi. sëñ Basiiru nee na maam Cheikh Ibra ci pexem mu rëy. raxibu an ad-dunya fexe na ba nocc ci ñoom bëgg àdduna ak nguur ak daraja. fa tatawwa'aha lahum wa raxibu fillaahi xemmam loo leen yàlla. fa afnaahum an anfusihim wa abqaahum bi maarifatihi. bàyyi loo leen àdduna xemmam loo leen yàlla. te ñu aw ci mboorum Cheikh Ibra Fall. kon ndeke aw ci mboorum maam Cheikh Ibra. mooy tax a mucc. waaw te mooy tax a yegg. mooy tax a yegg. kon sëñ Basiiru li mënu bëgg a xamal mooy. képp ku ñu dimbali. ñu ngi leen dimbalee ci gëmub maam Cheikh Ibra. képp ku liggéeyal Serigne Touba. ñu ngi leen dimbalee ci liggéeyub maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridine. waaw te dana ñëwaat ca kanam. ci ndom fexee ba rëgat leen ba indi leen. sëñ Maam Mor waxoon na ko de. lu mu wax. dafa waxoon Baye Cheikh Modou Fatma ne ko. sëñ Bamba day doom topp naa ko nañ ko war a toppee. ba toppee ko noo xam ne ko ca dolli dara. Cheikh bi ne da nga cay loru doom waaye doot jëriñu. Baye Cheikh Mbaye Yaaram moo ma ne. sama nijaay Cheikh Modou ma ko wax ca Touba Fall na ma may ba Cheikh Ibra ci njëriñ mu wax ma ko. déglul bu baax. waaw sëñ Bamba topp naa ko nañ ko war a toppee. ba toppee ko noo xam ne ko ca dolli dara da nga cay loru doom waaye doot jëriñu kon mënumaa gëm man ko fi indi leneen.
mooy li nga wax doxal rek damay kàndang doxal. da ngay kàndang. waaw. sëriñ Basiru nee na. moom day waxtaan naag sëñ Ndaam. Abdourahman Lo. walam ara fii ma raaytu abraka minhu tadrisan te man sëñ Basiru mosumaa gis. ku gën a barkeel njàngalem alxuraan sëñ Ndaam Abdourahman Lo. wala aqwa minhu fil qiyaami bihi yaxtimuhu fil yawmi wal laylati. daan na ko jàng ci guddi. ci bëccëg di ko naafila guddi sëñ Ndaam Abdourahman Lo. marratan wa marratin yaqumu bihi fii salatin fil yawmi. bu daan naafila kaamil alxuraan lay naafila. wal layli marratin guddi yi mu fanaan di jàng alxuraan di ko wàccee di ko wëlbati. tàmbalee baqara ba minal jinnati wan naas tàmbalee minal jinnati jimaat baqara. wa ma hada fala yashaluhu an shay'in min lawazimihi. te it lim taqool. ci war koo jëf ci këram dara du ca manqué te du tey dana wàcce alxuraan. min a taalimi ci jàngale. wa tafaquti dayfi wal iyaali. taxawu gan ñi. ak taxawu waa këram ci njabootam. wala tara alayhi asru nasabin te doo yëg ci moom ab coono. sëñ Basiru nee na. maay waxtaan ak sama baay sëñ Daam. kuntu ataxaddasu maahu yawman fii qiyaamihi ma ne ko waaw nii ngay taxawoo alxuraan di ko wàcce guddi gu sat. di ko jàng. min garaiba fa zakarna garaiba fa qulna lahu fi dalik. ñu waxtaan ak moom. ci ni mu ko mën a te jekk ko lu yéeme la. mu ni ko maada illa min barakati cheikhina al adidati fa ana al yawma nayyaftu ala sab'in wala ahusu bi futurin ida qumtu bil qur'ani fi rak'atayni. sëñ Daam nee na sëñ Basiru te moo ne liñ ci xamul kat su ma jógee di naafila alxuraan ci ñaari rakk. du ma ci yëgub coono du ma ci sonn du ma ko yëg sax bu ma ko dee def. waaye ne ko walastu bi ahjaba min Cheikh Ibra Fall. ne ko sama jëf ji li muy rëy man de ki ma yéem man sëñ Daam mooy Cheikh Ibra Fall. ku weddi lii weddi nga sëñ Basiru. waaye nee na moom ki ko yéem sëñ Daam nee na ki ko yéem mooy nee na Cheikh Ibra Fall. ana lu mu def. allati yaqumu bi xidmati cheikh yi. mooy liggéeyal Cheikh Amadou Bamba yaakaari jaam ñi. sëñ Basiru nee na maam Cheikh Ibra moo liggéeyal Serigne Touba. wa xidmatil muslimin te taxaw julit ñëpp. ci réew mi daj kapp kenn ku ne alalam dem ci yow mu di la dimbali. wajtamiu alayhi abnaul umara yi. buur yi ak doomi buur yi. ñëpp daje fi këram mu di leen dimbali. wa banatihim duafa ak jigéen ñi mu taxaw leen jàppale leen ku ci am njaboot Cheikh Fall taxaw leen dimbali la. jàppale la wal muridun ahlu tarbiyati. mooy nun nee na murid yëpp mu tarbiye leen. rëgat leen alladina la shughla lahum illa islahan nafsi. ña nga xam ne seen bakkan daa tilimoon démb. ci ak caddo ba yu ni mel. teñ bëgg leeruk yàlla. nee na Cheikh Fall defar seen bakkan marale leen ak seen borom. wa tathiiril qalbi. ak laabal xolu murid yi sëñ Basiru nee na maam Cheikh Ibra sëñ Daam Abdourahman Lo ne ko moo doon laabal xolu murid yi. wa huwa maa kullin laylan wa nahaaran yurni himamahum kulluhum ila tarabi ridal mawla. nee na te loolu lépp lam ca bëggoon mooy. fexe ba murid yi am ngërëmul yàlla te nee na am na ko. maam Cheikh Ibra. sëñ Basiru nee na. waaye nag wa daaril laaxirati. seen pas-pas ak seen bëgg-bëgg lépp. moo doon ngërëmul yàlla wa daaril laaxirati ak àllaaxira. wa saxara allahu lahu al umara wa xawalahum wa xasamahum wa aafahum min al muridin wa qawahum ala tarbiyatihim wa rifqa bi du'afihim fa taajabna min tasabburihi sëñ Basiru nee na li ma yéem. sëñ Basiru nee na ko ak jëfam jooju lépp moom Cheikh Ibra Fall te lii ma la limal lépp mu taxawee ko. nee na fa taajabna min tasabburihi muñu Cheikh Ibra moo ma yéem. muñ nga ak muñam. moo ma yéem. wa adami ru'yati nafsihi fii ahmalihi ak ñàkk gis boppam ci jëfam. moo leen dal yéen. moo dal murit yi bëgg dara. ak ñàkk gis boppam ci li muy jëfal sëriñ bi. waaw loo def fàtte ko. te jëf ba jëf jeex. jëf te yàlla tax rek moo ci gën. waaw. jëf ba jëf jeex. jëf te yàlla tax moo ci gën. sëñ Tuubaa de loo mas a def. soo ci àddoo. mun na la xalaat bi nga ko def yàlla taxul. maam Thierno Diouf Lambaye de moo ma ko wax ci làmmiñu bopp. mun na ma ci làmmiñu sëñ Tuubaa laa ko dégg. waaw ne am ku ma ko am dama koo jox dara. nee na ko joxal ma ko sëñ bi. nee na mu dugg génnaat diggante ba gaaw ci man. moo ne ko li ma la jox mbaa ne dama caa àddu rek na ko ndax mbaa sëñ bi jot na ca. mu ne ma tuux xanaa bi nga ko def yàlla taxul. nee na damaa daal di jooy keroog am njàngale la. dëgg la waaw moo tax dafa am loo xam ne. fi nga ne baax na si Moussa yow jàllal rek. aw góor. sëñ Basiru nee na sëñ Daam ne ko. yéemu naa ci Cheikh Ibra Fall. fa taajab naa min tasabburihi. jëfam jëpp ci
tàggat murit yi rëgat leen ala tarbiyatihim war a def te am ñeewante ci ñoom te yërëm leen ngir yàlla bi du'afaihim ngir lompañ gu ñu lompañ muñ gi yéem na ma wa adami ru'yati nafsihi ak ñàkk gis boppam ci jëfam lu mu rëy rëy du ko tudd mukk dañ koy nettal ginnaaw waaye du ko tudd sëñ Basiru ne na fa sakartullah ala wujudi amsalihi sant naa yàlla ci am gi ñu am ku mel ni Cheikh Ibra Fall waaye nag nee na loolu ala wujudi amsali haulaay min asaari barakati maarifati cheikhina wa suluk ala yadayhi jébbalu gii ñu jébbalu ci sëriñ bi te mu jaare ci ku mel ni maam Cheikh Ibra nee na sant nañ ci yàlla ak njébbalam kon njébbalu ak Cheikh Ibra ak njébbalam kon waaw maa ngi tegtaloo waxu sëñ Moussa Ka werakaan cey kooka na déglul ma wax la lëf ci mbooti jébbalu Cheikh Ibra moo ma ko wax moo sébbulu sëñ Moussa Ka nag daa dund ak maam Cheikh Ibra lool Cees ke am nañ fa ab diir waaw feebar ba nar a dem sëriñ bi yebal ko ci maam Cheikh Ibra ne ko demal moo lay dimbali waaw réew mi nag daa naqaree waxee waaw waaye lii liy wax seere saa ngi fi te moo ne Cheikh Ibra Fall la ma ko wax waaw yow koy waxal rek loo wax waxu na alhamdulilah sëñ Mamour loo wax rek waxu na sëñ Moussa waaw ndax diggante Cheikh Moussa Ka ak maam Cheikh Ibrahima Fall dara xaju ci déedéet diggante bu wér la bu ñoŋ la xoolal Cheikh Ibra sax moo xam ne Moussa Ka mii mooy Moussa Kàllaamullah ma woon démb waaw man ko aranoo tudd doom mu ne ko Moussa Ka mooy Moussa Kàllaamullah mu ne ko Fall Moussa Ka mu ne ko Moussa Kàllaamullah daana gees na mbool hé doom Moussa Kàllaamullah mu njëkk maa ngi nii kat ndeysaan waaw loolu Cheikh Ibra ko wax ci Thiès ca Thiès sax ci Thiès doxal mu ne déglul ma wax la lëf ci mbooti jébbalu Cheikh Ibra moo ma ko wax moo sébbulu moo jox boppam lépp Serigne Touba des ak yàlla Cheikh Ibra moo ma ne Moussa xanaa loolu leer na ma ne ko Fall mun ma seen jant taxul nga di ko laal jant bii seen ko taxul nga di ko laal loolu mooy waxam dafa róofaloo ak baatin kon am na ñu dajeeg sëriñ bi dëkk ak moom mu di leen yónni te gisuñu ko sax far wa samsu dunya tatlu min aflakin wa tasiru fi burujin wa samsullahi tatlu min allahi wa tasiru fawqa al ardi illa bi iznihi wa huwa shaykhun wa kullu samsin tahtaha anjumun wa anjumuha al muridun maam Cheikh Ibra da lay tontu ca téeram ba Jazbul Murid waaw jant bii jant waaw day fenk ca kaw di jaar ci astre yi ñu di ko séen waaye nee na jantu yàlla day fenk ci yàlla di dukkat ci kaw suuf si fekk boobu sëriñ bi jant la boo xam ne yaxwi diya an ka daw isam sa xay su naxaa yaxta biha kullu sa distinaaraati yaxi bu an ca xuqa yaxi bu an kulli kaw ne lil ma kaw ni za nuurin wasirin min ko yóbbaati sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra kenn xamul lu ñu doon sëriñ Tuubaa jantub yàlla la jant bu ne dàng la waaye nekk nit ñi jant bu ne dàng boobu it taxul ñu gis ko waaw seen jant daal kon taxul nga di ko laal déedéet mu mel ni day tontu Uwaysul Qarani waaw ma yonent bi waxoon Sina Ali nag Sina Omar su ngeen dajeeg moom dem leen ca Qarna daje fa ak moom ca Yaman daje fa ak moom su boobaa bu leen ñaan yéen ne leen ñaanal yéen gisu leen ma kookaa ma gis te kooku gise wala yonent bi ci bët mbubb yi Baay Faal yi di sol yonent bi jël ba mu ca amoon jox ko Sina Ali ak Sina Omar ni leen su ngeen demee joxal leen ma ko mooy ak barkeeloom njaxas cey loola maa ngi lay delloo ci téere bu tudd Tazkiratul Awliya ma nga ca kon njaxas sëñ Moussa yàgg na fi lu fi yàgg la sëñ bi looloo tax ma di la sant ci lu mel nii déggal lii waay maanaam lii nga indi waaw ci ñu bëgg ñoo rek fatt suñuy bët ci bañ a xool Cheikh Ibra waaw waaye nañ ko ne mag ko xool ko toroy ko te Cheikh Ibra ne luy gan dëkku ci yoon wi sëñ bi loo fi gis lu fi yàgg la barki sëñ Tuubaa njaxas yonent bi amoon na mbubbum dabb daaxee c'est ma ne la ci télé laay wax waaw àdduna bi amoon na mbubbum dabb daaxee mbubbam moomee Seyna Alin la ko jox ak Seyna Omar ni leen su ngeen demee ca Yaman joxal leen ma ko Uwaysul Qarani Uways ba mu ca jotee dafa la wan mbooloo ma gannaaw ndax tegtal ya sax moo nu wan ne kon ak taalibe lu fi yàgg la ba ñuy laaj tegtal yu yent bi joxe bañ waxee dañ naa yéen xanaa dof bi sàmm giléem yi xanaa lañ leen tegtal ñu naa ñun daal nit ki ñu wax nii la mel nii la mel nii la mel daawul sol dal derub giléem la daan wulli ba mu nooy di ko sol tumuranke di lekk ba mu leen xoolee
ñu jox ko mbubb mi ne ko rasulillahi la ko jox mu won leen gannaaw daw ba ca gannaaw sàkket bi béréngu sant yàlla ne rasulillahi yaa man talal teraanga ju toll nii man ma xeebu mii nga dama jox sa mbubb ma di ko barkeeloo daal di dellu siwaat ci ñoom ne leen ndax gis ngeen yonent bi ñu ne xujj di ko xool mu leen ne ndax yéenam ya daa daje wala yéen ya dajewul xool ngeen ko ñu ne nag ñi teen mënuñoo tontu mu leen gisu leen ko gisu leen ko daan ne leen ndax ba ñu dammee bëñam ca xarem ba ndax damm ngeen seen bëñ ñu ne déedéet mu daal di ŋàng desewul benn bëñ ne leen ba ñu dammee bëñu yonent bi ca xarem ba ca laa maabe sama bëñ yi ngir bëgg ko te njaxas la ko terale loolu kon nag ki ñuy wax Ibra Faye moom xool am na ndimbal Ibra Faye ca Ndar moo ko njëkk a ñawal maam Cheikh Ibrahima Fall indil ko ko koro sëñ ba Ndumbe fa la ko fekk da ko bëgg ba fay na ko ca sax Ibrahima Faye waaw nee nañ fay na ko ca nangam góor na ko dama ko bëgg Ibrahima Faye moo ko indil maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na bi maam Cheikh Ibrahima sol njaxas dañoo waxoon ne daa tumuranke moo ko tax di sol njaxas waaye bi rafle yu ñëwee ñëpp dañoo daw uti ay njaxas dégg li waay sëñ Cheikh Fall nee na Cheikh Ibrahima Fall bi muy yelwaan dañ ne daa xiif moo tax muy yelwaan waaye ba rafle yu ñëwee ñëpp dañoo yelwaan yi ndeke nee na Cheikh Ibrahima Fall xamoon na ni yelwaan day dindi ak rëy waaw liggéey joxe te kat tudd nga sax buur yi rek ñu ci bari foofu la leen jaarale góor ba dindi li ne woon ci ñoom benn ci mbaar jur si ko góor Cheikh Ibrahima njukki da ko yalwaan loo dëgg la warloo ko ci mbaam jox ko këll dëgg la ci te mooy buur dëkk ba loolu dana ñëw ci wolofalu Cheikh Samba Diarra Mbaye acca danañ maa ngi ñëw yow koy nekkal ci sëñ Moussa Ka nee na ba ci kanam waaw te Sëriñ Tuubaa nee na sëriñ bu mat sëriñ yaxwi diyaan ka daw ishamsi xaysu naha yaxda biha kullu saxtin zi sinaaraati sëriñ bu mat sëriñ day duy leer ba toll ni jant bi baa mu gën koo xuy képp ku ñëw bëgg a leer ba ci moom mu jox la leer sëñ Moussa Ka nee bari na ko toog Cheikh Bamba toog nga di ko xool mu di la xool te gisoo ko yow maa ko xool Cheikh Ibrahima bu la masaan ne jàkk ci sa mbëri bët lay xam ne gis nga sëñ bam gisoo ko dégg kon sëñ Moussa Ka nee Cheikh Ibrahima sëñ Moussa Ka nee na mu ni ma bari na ko toog Cheikh Bamba toog nga di ko xool mu di la xool te yow gisoo ko yow maa ko xool ci gaa ñi gisuñu sëñ Touba gisuñu ko kay billaahi gisuñu sëñ Touba moo tax Cheikh Ibrahima mi ko gis sëñ Mor Mbaye Cissé nee na juróom-ñaari Cheikh Ibrahima Fall la daan faje bët yuy metti ndax bëtub Cheikh Ibrahima Fall képp a gis sëñ Bamba ci yaa Cheikh Ibrahima Fall waaw ba muy juróom-ñaari yoon moom la mu tufle ko ci ndox jox la ko na la sëlami ko say bët wala mu tufle ko say bët nga wér kon adduna déglu leen turu Cheikh Ibrahima Fall ismullahi ansam la tur wee man lépp barke sëñ Touba moom fi ne nii boo bëggee aajo sax nii sikkar ko lim xam naa ko toog na fi kanamu Cheikh Ibrahima di wér di aw tur mën naa tur sàngam Cheikh Ibrahima nag gees yam ci moom nga xëcc kurus sànni ko da koo dagg sànni ko ne ko bu ju ngëj na ko yaa jommante ak loolu ngay woo doom xanaa xamoo sama tur woo xuddaam lu ci waay woote muy la daan na gees naa doom déedéet ma woo ci lu ko jaar maa gën a gaaw mi rax te du ma wutee góor doxal góor jébbalu naa baatin ba mooy sébbalu naa sëñ Moussa Ka nee ci bés bu tawee jeexi naa noppalu naa kon jébbalu naa waaw mooy sébbalu naa kon ndeke jébbalu mooy tax a mucc sëñ Cheikh Fall nee na jébbalu naa juble naa jébbalu ma jublewu ma ci sëñ Cheikh Fall nee na jamono jii ñu toll ñàkk bon rek ñàkk jébbalu rek moo aay ci kon jébbalu naa baatin ba mooy sébbalu naa bés bu tawee jeexi naa noppalu naa loolu dama lay delloo ci kàngami yàlla ju tudd Zunnun al Misri ci téere bii ma la tuddal léegi di tazkiratul awliya moom nee na laa yakunu al muridu muridan illa baada an yakuna imtisaaluhu li kalaami cheikhihi aksara min imtisaali li kalaamillahi taala suñ ko waxee ci réew mi ñu ne danoo bokkaale waaye ndeke nee na bala ngaa doon dëgg ab taalibe jëfandikoo kadduk sëriñ bi day ëpp doole fi yow jëfandikoo kadduk yàlla Zunnun te ci kàngami yàlla yi la bokk foo tudde Uwaysul Xarani tudde fa Rabiatul Adawiya tudde fa Imam Ghazali tudde fa Hasanul Basri tudde fa Zunnun al Misri tudde fa kàngami yàlla yi bañ daj ëpp nañu téeméer tuddal Zunnun al Misri nee na am murit dëgg balaa doon am murit jëfandikoo ndigalul sëriñ bi day ëpp doole fi moom jëfandikoo ndigalul yàlla loolu da xanaa kon mooy la Cheikh Ibrahima Fall waxoon Cheikh Modou Fatma waaw Modou Fatma mu ne ko Fall mu ne ko nga xam nga dëndug rat waaw mu ne ko Fall dëndug rat nu muy mel mu ne ko saatin mbër lay jiib te bu yëngoo kenn ku ne defa nga sa kaw la jëm si waaw nu ko Fall mooy lan mu ne ko kàddug sëñ Bamba noonu lay mel ci nopp Ibra Fall ci la ilaha illallah soo ma saana dégg ndigal nga loolu kon kàddug sëñ Bamba
noonu lay mel ci nopp Ibra Fall. laa taf'alu shay'an bi ghayri izni cey fal iznu shartun fi qabuli sha'ni. lépp lu nit di def te amu ci ndigal mën na caa bañ a am ngërëmul yàlla. cay ndigal. sëñ bi. maam Cheikh Ibra nee na. waaw. amal muridun fa mardatuhum bi sittati ashiya. cey. murid yi. seenu texe seenu mucc ak seen ngërëmul yàlla ci juróom benn la ne. waaw. ci juróom benn la ne. neel benn. neel benn. waaw. imaanun. ñaar. imaanun moo ca jiitu. waaw. mooy ngëm. mooy ngëm. da ngay gëm sëriñ bi. te sëñ Cheikh Fall nee na gëm ma la tudd. gëm. waaw. gëm la tudd. cey. ñaareel ba mooy. waaw. xusna zannin. da ngay rafet njort. boo jébbaloo ci sëñ bi ba noppi da ngay rafet njort ci moom. di. waaw. waaw góor waay. yoon bi ku ñaaw njort mënu cee ne. déedéet. ñaaw njort ak yàkkamti. mënta nekk ci yoon bi. déedéet. da ngay daal di génn ci bitik yi. dégg nga. imaanun wa xusna zannin. nasaatun bi xidmatin. ak sawar lool ci bëgg sëriñ bi. waaw. sawar lool ci liggéeyal sëriñ bi. def ne général Omar Seck rek. kon maa ngi ndokkeel général ak ku mu àndal ci da ngay def liggéey ne bi. général Omar Seck rek. maa ngi ndokkeel général Omar Seck. waaw ak ku mu àndal ci di liggéey. xëccoo ko xataraay fu ñu la fekk. waaw murit la. waaw li sëñ bëgg nga taxaw te mu ne day am te yoroo dara. maa ngi ndokkeel kon képp koo xam ne yaa ngi ci liggéey bee ca Mbàkke. alali maam Cheikh Ibrahima Fall. maa ngi ndokkeel si yëm di xët yi. waaw. ci liggéey bii ñu ko jox. tudd nga ponkal nag. mbër la. kooku de yaay fat Fall Fatim xëri de moo ma ne. jamono yi sëñ Modou Moussa Fall ba ci sëñ Mortala Sërif Assane ña daal séddale ndog yee ca laa bokk. waaye loola waaye mën a wax Mamour mën a ko Fall mënu ma sëñ am di Assane yokku na liggéey bi. laa ilaaha illallaah. te sëñ Moussa Seck yokkul yaa wàññi de. barki sëñ Tuubaa. doxal. kon. maam Cheikh Ibra nee na. maa njëkk jibbalu di raam. ci di fóon loxoom di ci sujjóot maa ko xewal ca jamonoom. kon mel na ne am na ñu fekkoon ci daara ja. waaw ma bañ a tudd maami kenn. déedéet waaye Cheikh Ibra bi muy ñëw. am na ñu fekkoon ci daara ja waaye nee na sëñ Moussa Ka. waaw maa njëkk jibbalu di raam. di foon loxoom. di foon loxoom di ci sujjóot maa ko xewal ci jamonoom. ci soppi doxinu daara ji. te tubaab yi nee nañ il amena des innovations majeures. bi mu ñëwee rek doxinu daara ji daa soppi ko. sëñ bi kenn du bokk ak moom ci ndab. kenn du toogandoo ak moom ci wulal. ci lal kenn dugg ci néegam sol aw dàll. daa yi sëñ Tuubaa xam nga dañ ko doon àbbante. sëñ bi day bind ba yàgg nit ñëw àbb ko daaj yi. bind ba sëñ bi yàkkam ci daaj yi ñu soññ ko mu door a joxe daaj yi. Cheikh Ibra jëli ko fa. daa yi sëñ bi kenn dootu ko bokk ak moom. te kenn du ko nuyu jox ko benn loxo. te it loolu alxuraan la sëñ Mamour. ber sëñ bi ber léppam. loolu tax ma di la sant yow ndax yu mel nii day fàttalee. waaw. te it bañ jàpp ne ñun sëñ bi dañoo ne ci ak réer. yaa ayyuha allazina amanu iza najaytumu rasula faqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa zalikum xayrun lakum wa adhar fa in lam tajidu fa inna allaha ghafurur rahim. sukk di raam joxe addi yi alxuraan nee na. ci yoon wi la bokk. yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla iza najaytumu rasula su yonante bi toogatee ci seen biir di leen waar faqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa bu ngeen nuyoo tooy di jox leen ko dara. maam Cheikh di nuyu sëñ bi di ko jox dara. nuyoo murit daal kon Cheikh Ibra ko fi indi. moo ko fi indi te moo ne saxaaba yi dañ ko daan def ci kanam rasulilah ku weddi lee weddi nga la woon dem. te it koo ameel bor mu faatu ko donn ngay fay bor. yaa ko wax te ñëpp xam nañ ne yonent sëñ Bamba doon na yonent bi. mu nga ci gis bul murit yaa ko wax wér na. déggal loolu. dani soo amelee nit bor. laa tasxarin muridin li annahum lam yuridu illa wajhallahi tabaraka wa taala wa xidmata rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne bu leen ree Baay Faal yi sëñ Mamour mii nga di ko ree loo koy ree nee na bëgg yàllaa tax amul jot bëgg yàllaa tax melukaanam wi wa xidmata rasulihi ak liggéeyal Mustafa lu mu am jox sëriñ bi kon lu mu ñàkk boo ko reeyee boo ko xeebee ndax lu mu am kat jox na ko sëñ Muhammad la way lante noor déggal loolu allasi madaata rasulillahi wéy na li an nag day na tuxdaa bil warasati ku amel nit bor ba mu jóge fi jox ko dono ya baa nga saraxe ko maam Cheikh na nee na saraxe nu muy nekkee ndax sëñ Tuubaa dono rasulillahi ku amel bor rasulillahi boru topp jox ko xaadimu rasul déggal loolu nee na li waral ma topp ko sëqal kawar nag laxasaayu tey liggéey maa ko xewal ci jamonoom ba mu ni cey sëñ bi da daan yéem jëfi Cheikh Ibra Fall baa xam nga ni sëñ Tuubaa daawul jëfandikoo ci biiram lu dul lu Cheikh Ibra Fall liggéey ci loxoom kay sëñ Ahmed Sougou mu sëñ Jéeri waa daan nee na fekk na loolu ci njëriñ. baa xam nga ne sëñ Tuubaa daawul teg ci daram bi lu dul ci ndimooy Cheikh Ibra Fall. kay. sëñ Ahmed Sougou nee na fekk naa sëñ Tuubaa toggul dara ci njëriñ. waaw na nañ ma wëral lu ñore ca toori Cheikh Ibrahima Fall. ci te loolu kat da koo topp ba ci Serigne Saliou mii fi mujj ci njaboot gi. ci góor a jéey ma daa dawalal. waaw ay góor a jéey moo ma ne ma ko daa dawalal. ak mujjëm. waaw lu mu mas di jëfandikoo lu fa sëñ Modou Minta Fall di indi lay doon. dëgg la
doxal sëñ Moussa. kon nee na sëqal ka war laxasaayu tey liggéey nii melo mii Baay Faal yi mel. waaw sëñ bi sëñ Cheikh Fall nee na am ñagas day gën a am ñag day gën a ñagas li muy ñag. waaw nii ñu mel. seen cëfër ji. ak garbo gi. ak njaxlaf gi taalibe gi. xoromu gi. loolu jëfi Cheikh Ibra Fall la. waaw melokaan woowu la amee woon. di sëñ bi. Cheikh Ibra Fall moo jagal yoon bi. ndax li mu bëgg a def loolu la laaj. waaw faaw mu laaj nga yëngu. waaw xanaa xamoon na xiiwoon sax boo ko doonee doo maanul Baay Faal du xiiwoon sëñ Moussa boo xiiwoon nii. waaw doo ci sori. ci ndax ko loo xam ne amul dallu teggi teg ca la. ci xam nga ne sëñ Cheikh Fall ndigal ak gaay mi yi sëñ bi. ñii nga xam ne nee na ma fu mu leen mës a dugg rek dugg nañ. barke sëñ Tuubaa. ñoo xam ne xamuñu sonn xamuñu dallu. ci xamuñu noppalu. PK12 ak fu ne ngay wër. fu ne ngay dem. ci àll bi de sëñ bi loolu daa am lu ko man loolu kat dëgg ko man ak ñimi aku fit ba pare yamale ko tey ak suba nag. waaw xam nga yoon bi. damay wax ni. wa axrinaa ya rabbana bil xidma. lil muslimina abadan wa rahma. maam Cheikh Ibra ak njabootam ñoo ko firi. waaw. wa axrinaa ya rabbana bil xidma. lil muslimina abadan wa rahma. doo moom dara. du dara lu lay moom. waaw. namm fa sore. waaw. loolu ñun ci lañ nekk te yaakaar fa lu bari mooy àllaaxira kër gën jëm fa lañ yaakaar. loolu doo mën a noppalu moom. loo am jox sëñ bi. waaw. doom yoo am tudde sëriñ bi. waaw. bala ngaa tudd laaj sëñ bi ndigal. waaw. booy jël laaj fi ngay jëlee. baa ñu jox la. waaw. sëriñ bi loolu moo di taalibe te it ne woon na Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall su ëllëgee. ñaare fi ne. cang gi ak njaam gi. na ngeen bàyyee njabootu sëriñ Touba ak cang gi. te yéen ngeen dese njaam gi. da ngeen dem ba ëllëg seen njaam gi da nuru ak càng. waaye na ngeen gore yéen ba dese njaam gi. ci loolu lañ nekk di. waaw man na ñu bari ne nañ maa ngi ci njaam gi. ñu bare njaam gi dox na de. dëgg la kon sëñ Mamour. yaa ngi woon ci Cheikh Moussa Ka de. Cheikh Moussa Ka nee na. waaw. sëqal ka war laxasaayu tey liggéey maa ko xewal ci jamono ba mu ni cey. waaw. sëriñ Touba nee na ca Minanu. waaw. sëñ Basiru nee na sëñ Touba nee na ko. wa minal ajaa'ibi maa ra'aytu qattu man yaf'aluhu. nii ma Cheikh Ibra Fall def aw ma kenn ko ma ko njëkk defal ku dul moom. sëriñ Basiru nee na ca Minanu. damaa ànd ak Cheikh Ibra Fall. kaana maahu fii safarin. fii baxdi arbaabi Mbàkke Kajoor yuridu sarata. fa sharaa cheikhuna radiyallahu anhu yatawaddau. fa axada al muridu yataaradu yadayhi lil maa saaxiti. yashrabuhu yatadallaku bihi. sëñ Mamour Ndaw. Cheikh Ibra Fall moo gore. akay gor. moo gore. Sëriñ Tuubaa moo ni sëñ Basiiru damaa ànd ak Cheikh Ibra Fall ci Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajooru démb. waaw. nee na ma ànd ak moom wàcc ci barab bëgg a julli. fi may jàppe nee na Cheikh Ibra Fall daw dëkk ndox mi. di ko diwoo ak di ko naan sama njàppit mu di ko diwoo ak di ko naan. nee na ci moom laa njëkk a gise ko may màggale nii. fa cheikhuna radiyallahu anhu lam yusir li muridihi ila tabarruki bihi wa tahdimi xaalihi walakin baharahum bi nuuri taxaquhi bil xaaqil qudsiya fa habu bihi. dëggal loolu. sëñ Basiru nee na Sëriñ Tuubaa ki ko njëkk a defal màggal ko wagar ko teg ko ci kaw nee na mooy Cheikh Ibra Fall sama baay Cheikh Ibra moo ko njëkk a def nii. xanaa kon moo tax Cheikh Ibra sëñ Moussa Ka wax ne Cheikh Ibra Fall nee na keroog la Bamba woolu Cheikh Adama Gueye. waaw wax ko ci man ay lépp muy wolof yu rëy. waaw góor Cheikh Ibra Fall muy xobu xël ci lii ma jëf. waaw te xobu xël xaju ci gémmañu def. déedéet kon loolu moo lay wane ne Sëriñ Tuubaa àtte nañu suñu diggante ak Cheikh Ibra Fall. woo Cheikh Adama Gueye kon am na ñu nekkoon ca daara ja. waaw wax ko ci man ay wolof muy lépp yu rëy. ana la ñu waxante nañ dara. kon sama jëf ji li muy rëy rëy Cheikh Ibra Fall mooy xobu xël ci lii ma jëf. kon Sëriñ Tuubaa jëf na jëf ju rëy. waaye Cheikh Ibra Fall xobu xël la ci. xobu xël la ci. du xobu ndaw du niim. te xobu xël xajut ci gémmañu def. du xobu limon laa la wax. xobu xël. du xobu laalo laa la wax sëñ bi. xobu xël. déedéet du xobu guy. sëñ Moussa. du xobu sidéem. Sëriñ Tuubaa moo ne Cheikh Moussa Ka Cheikh Ibra Fall mooy xobu xël ci lii ma jëf. te sëriñ bi muy feeñ. waaw góor sëñ Mamour. waaw góor waay yow. sëriñ bi muy feeñ. akramanil mu'minu bil imaani. inda zuhuri shirk fi zamani. nee na jamono ji ma feeñ jamono di yeesal l'islam ji dal lëndëm. ma defaraat ko yeesalaat ko. tool la woon boo xam ne dafa booyoon ma yeesalaat ko jëwriñ ko waa Touba Cheikh Ibra Fall muy jëwriñu Touba.
daan na ko Cheikh Ibra Fall mooy xobu xal ci lii ma jëf te li ma jëf xobu xal xajul ci gémmañu tef Cheikh Ibra Fall kuy wax waxal ci moom jàmm Cheikh Ibra Fall ku koy yéene ko lu baax Cheikh Ibra Fall kuy wax ci ñoñam waxal lu rafet inna allaha maa allazina taqaw wallazina hum muhsinun Serigne Touba moo nu àtte suñu diggante ci Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Serigne Touba da ko daan yéem ciy man ak Ibra Fall Serigne Touba wax na ko ba tàyyi Serigne bi nii mu def sëñ bi bu dul woon ak Cheikh Ibra Fall dañuy ko tos di dara du ko jar kon ñu yem ak ñëpp sëñ bi kon ñu yem ak ñëpp daana ko fëgg naan ko waxal jaam ñi lii la sa borom sant lii la sa borom wax te bàyyi lii nga leen di wan waaw boobu daf leen daan wax naan leen jóg leen taal ndax jàng jot na waaw mu ne ko Mbàkke bàyyil doomu jaambur yi li nga leen di wax te wax li leen sa borom wax boobu sëñ Moussa sa maam ngi yett buntu nag barke borom Tuubaa pourtant buntu boobu la ñu Cheikh Samba Diarra Mbaye indil fi ñu toll nii kon ñu jàll ci Cheikh Samba Diarra Mbaye xam nga kon kat yëf yi kon kat yëf yi kon kum naqare da ngay wax ak waa ji ndax moom moo wax ne Cheikh Ibra Fall raw nay maasam te dee su ko jot ci ndax Bamba ko sempi mu raw yaram bi daal Fall awar te kat gis naa fu sëñ bi waxee ne Ibra Fall daf ma rëcc fa ma ko sànni ba fa xayikoon ba ëllëg yomal xiyam du laal suuf xanaa kon loolu mooy lii Cheikh Samba Diarra Mbaye wax kon ñu ñëw ci Cheikh Samba Diarra Mbaye demal waaw góor sa kàddu nag rafet na lool góor waay Cheikh Ibra raw na ak maasam te dee su ko jot Bamba ko sempi mu raw yaram bi naam faala inna suyuuxa wa ashaabu suyuuxi mahan ñooy say jaraaf nga di seef yaram bi naam faal maanaam dafa rabbe way wi ci arab ak wolof inna suyuuxa wa ashaaba suyuuxi mahan sëriñ si ak ñi ànd ak sëriñ si ñëpp ñoo di say jaraaf nga di seef kon Cheikh Ibra Fall ne ca kanam yaram bi naam faala siwal mbakki na hum saadaatuna ba mu des Mbakke ñoom nag ñooy sunuy sang kudul ñoom yaa ne ca kanam moo tax jaan ju mag ak jaan ju ndaw Cheikh Ibra Fall moom dafa jàpp ne Mbakke yi jaan ju mag ak jaan ju ndaw a ci yem yu la mat dañ leen lugg rek moo tax mu def leen ni sang walla wax ne nag ka cay bootu sax wutelu ma ko sëñ Tuubaa ci Cheikh Ibra ko wax de nga xam ne doo ñoom du ñu yow yaram bi naam faala jamiihu jiilika waaw fii juudin ba fii karamin yow mboolem ñi nga maaseel yaa leen man fuuf ci ak tabe ak tedd nga léew nañu ak yow nga daan leen yaram bi naam faala maanaam ñi dajeek moom dañoo léew ak moom mu daan leen Cheikh Ibra Fall ku ma sa léew ak moom daan na la ci ak tabe joxe moo ci man waaw sëriñ bi ñëw Jurbel mu dal di ñëw waaw guddeeg bëccëg añam yi di ñëw waaw kon xam nga ni régulier mii ca la daan teg añam yi ndog yi ñu def ab añ la woon démb muy bàyyi koo Thiès di fekk sëriñ bi njaareem ba keroog ni ko sëriñ bi wooloo 15 ba 16 moo fekk ko njaareem waaye Thiès ak njaareem sax jege na yaraa bàyyi koo Ndar di dem Gàmmu nag wax dëgg yàlla nag ay gàtt yu mu daan muusal waaw di ko def ci ay bërigo woo tëgg bu ñu wax bàyyi gayyee li mu suude ko ci Cheikh Ibra Fall yónnee ko sëñ Tuubaa Gabon ci ay gàtt yoo xam da ko daan muusal ba mu baax ba xam ne lii nag lu mu yàgg-yàgg du def dara waaw ba pare taamu ca nag ñu seet la ñoo xam ne lu laal sëñ Tuubaa bëgg ko nag ci mu ne ñi ne nañ ko lewatal gàtt yi ndeysaan maam Alaaji Malick Si waaw maam Alaaji Ama Njaay maa béy waaw sëñ Mut Saxeen Mbay Baay Ibrahima Thiam nee na fees naa ci gàtt boo xam ne maam Alaaji Malick moo ko lewatal ko maa fees gàtt ba ci ndax xam na lu mu laal sëñ Tuubaa bëgg ko ndeysaan ndekete ñooñu wëla réew maam Cheikh Ibrahima Fall lañu woon ndeysaan kon lii nga wax nii léegi ne waaw naka jekk moom guddeeg bëccëg ñam yi di ñëw ba Bamba xëy sàkkum pexe waaw te Cheikh Ibrahima ne woon na sama am ne daba ndabkat ba Bamba xëy sàkkum pexe kon doxal sëriñ bi waaw xam nga ba Bamba xëy sàkkum pexe waaw xam ne njamam yi mu koy dëj waaw ku yàlla bind mën na cee jariñu da ko ci mos yàlla jéggal la séentu weeru koor na ko suñu borom ne nga bijjanti gan gi gàttanu ko te bijjanti ko ca lañ soppee añee def ko muy ndogu yi cosaan na ci yoon bi kenn mën ko fay jëlee déggal loolu barki sëñ Tuubaa saxaar si rek day dindi ak ñàkk day dindi umu waaw Cheikh Ibra Fall lu mu laal yàlla def ca barke saxaaru su ndog yi kepp kon maa ngi kàndang Baye Fall ñii ñuy laaj seen jëf di ko def ci ndogu yi ak liggéey bi ñuy liggéey ci stade bi waaw ak li ñu jox sëñam di Xadi Fall ak ku mel ni moom maa ngi bàkk jàmbaar ji sëñ Cheikh Ngunda addiyam ji rëy na yàlla suñu borom gën koo kattanal 20 millions ak kërub Thiès barki sëñ Touba maa ngi jaajëfal baax Cheikh Moustapha Fall moom suñu mu amit ak sëñ Fallou sëñ Fallou waaw 40 millions waaw ak 100 tonnes ciment ci waaye sëñ bi jëf ju mel nii ndax am na ci lislaam ji mais yow waaye bàyyil gaa yi wax di wax rek gaa yi jëf di jëf ndax bu bañuy fay wax di bàyyi jëf Cheikh Ibra da loolu ñor na ko ba mu ko waxee ba mu demee day bu matee 30 minutes ci la yem loolu la mujj a wax ci kàddoom mag ñee ko wax ba bañuy fay wax bàyyi jëf wax moom fu mu ne yegg ab diir sëñ Moussa Seck jëf moo fa ñëw waaye bu jëf ñëwee waxtu ci doxal
kulla sawadina wal baydaani maasharihim ñoo seere wax lii ci yow yaaram bi nam faalaa ne na nit ku weex ak nit ku ñuul ñoo seere wax ci lii ci yow yaaram bi nam faalaa kulla sawadin ñi fi nekkoon di boromi ndom bi tànk seere nañ lii ma wax wal baydaani maasharihim ak ku weex ñoom ñëpp seere nañ lii ma wax baabu baytika maftuhun li qaasidihi sa buntu masta tëje li qaasidihi ku jublu sa bunt maftuhun ñu ne ngayet bunt ya buntu maam Cheikh masta tëje këram yi moo doon noppalukaay yi moo doon dalluwaay yi këram yi moo doon kees yi nga xam ne xuy fa ngay añee way lompoñ yi jirim yi ñu ñàkk ndey ñàkk bàyyi amuñu fu ñu dëkk ak bàyyi yi Cheikh Ibra Fall moo leen dëkkaloon man da Cheikh Ibra yéem na Moussa Moussa koo xam ne fu waay jógee mën a la fi la am na ci loolu ku ko def am na foofu foo ak ñu ne du fi barki Sëñ Tuubaa ba mu des moom ba mu des moom moo tax mën da xaw ma ku takk këram fooy sete moo tax jàmbaar ji Sëñ Cheikh Ndigal sëtam bii waaw nee na gars yi nañ leen bàyyi ndax bàyyi faal yi kuñ ci jub nga ne accam nee na man ñun bon a tax ñu ñëw ci sëriñ bi waaye ku sete woon sa kër bàyyi doo dem ci sëriñ bi daal na ku bon nañ ma jox kuñ jàpp ne daa bon nañ ma jox fu waay taqee daal boo ñëwee set barki Sëñ Tuubaa waaye kuy dof dolo ba taqee fa moom fooy sete ji xaw ma ko nag man moo tax nanguloon am kër Tuubaa di dundam gépp amul kër Tuubaa ndax nee na barab la boo xam ne képp ku fa taqee xaw ma fooy sete ci loolu la daal di génn ba gébbu def ko wane gi Tuubaa daaru muhit la ko tudde woon aw góor Sëñ Cheikh Ndigal nee na ma daaru muhit la ko tudde woon waaw mag ñee ma ko wax aw góor gu ñuy wax ma Fall Kumba ñoom rek nekkoon jëwriñ jë Baye ma Fall comme Saliou Ndiaye Ndengaleer nekk Touba Fall waaw góor Baye Cheikh Ñang nekk Gébbu ci Baye Cheikh Beeg Baye ma xuja mese rek Baye Daouda Gueye Baxdaas ñoom ñëpp nekk fële daa day Cheikh Ibra la waaye doxal rek waaw góor ko am gën tëraan yi demal wa baabu baytika waaw fi nga kàndang baax na wa baabu baytika maftuhun li qaasidihi sa buntu kër yi ku ko jublu duñ ko tëjal mukk te buy xaraf dal di bëgg yaaram bi naam faala xaraf bu daal di mos bu mosee dara rek dal di bëgg kër Cheikh Ibra Fall ku fa ñëw mos dara da nga naan baa nga xewlu baa nga def ci sa biir dara te buy xaraf dal di bëgg yaaram bi naam faala in qaala dayfun salaamun inda baabi kaza may yaa di saafuwanteeg moom cheikh bi yaaram bi naam faala in qaala dayfun salaamun saa bu gan nuyoo inda baabi kaza ci sa buntu kër bii may yaa di saafuwanteeg moom ak fu mu mën a jógee Cheikh Ibra Fall di saafuwanteeg moom ci ay may cheikh bi yaaram bi naam faala daan ne ko inna rijaal ashidaad al akramina mahan góor ñi nga xam ne boroomi kattan lañu ashidaad al akramina te gën ñi tedd góor ñi am kattan ci seen borom te gën a tedd ci àddina léewoo nañu ak yow nga ub leen cheikh bi yaaram bi naam faala waaye Cheikh Ibra Fall ñi ko daan tëkku ak a bari te ku mu ci masu duma fii nga kar ko ci juróom-ñaari asamaan benneelu asamaan la lay kar dañu yow duma la su guddee su bëccëgee bu ñu xëyee lu mu la wax nga def ko barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall daana duma nit ci biir kër Sëriñ Tuubaa nga ne ko man ngay dóor teeg maa ba ñu dóor su guddee nga def ay pexe yéeg de ko kar ci juróom-ñaar waaye ci benneelu asamaan la lay kar duma la nga wuññu ko bu ñu xëyee lu Cheikh Ibra Fall digle yaa koy njëkk a def wallaahi inna rijaala shidaad al akramiina mahan léewoon nañu ko yow nga ub leen yaaram bi naam faala tataawalu kulluhum li nay li bàyyi kaza te kenn jotale ci yeel yaram bi naam faala tataawalu dañoo bëgg sutante ak yow di yuqamtiku li nay li bàyyi kaza ngir am taxawaay bii nga am waaye manta ne kenn ku ne di yuqamtiku ngir bëgg a jot Cheikh Ibra Fall waaye nee na te kenn jotale ci yeel yaram bi naam faala qad saara at ka shidaadul laqiyaa maan nga dindi leen ni ci dar yaram bi naam faala nee na ko qad saara at ka shidaadu góor yàlla ñi nga xam ne jàpp nañu ñoom dañoo dëgër shidaat lañu al aqwiyaa am kàttan mahan ñoom ñëpp nga dindi leen ni ci dar saara at ka mooy dëkk nañ la ci bëri dëkk saara at ka bi la dëkk ni mbërum làmb yi def maam Cheikh wax nañ ni daana dugg ci biir mbëri làmb yi waaye mbëri làmb yi nga xam ne mbëri làmb yi sunu borom lañu ku ko ci mas a dëkk ba jàpp ne am nga doole sa digganteeg sa borom mu dënd la ni ki der waaw nee na de am nee na de Baye Cheikh Wade Ndiaye nee na ma waaw Baye Ibrahima Thiam moo fa njaareem waaw Cheikh Ibrahima nee na am na ca mbërum naar moo xam ne waaw lam ca daj du ko wax kenn ci kon nga dënd leen ni ki der yaram bi naam faala comme ca mas a jàpp da lay dënd ni ki der ci wa min ataika
awlaadu dameel ataw di daw di raam ba fi yow yaram bi naam faalaa mooy li nga doon wax sànq wa min ataika bokk na ci may yi la yàlla may awlaadu dameel doomi dameel yi waaw doomi dameel yi dégg nga de ñu ko mboore mbàngara waaw mbaar jóor siga waay sa dem ba war sàll ci jëri jool ndera waaw gédal mbóoj waaw bari nañ de nee na ñun ñëpp nag waaw awlaadu dameel nee na ñoom ñëpp ataw dikk nañ kon sëñ Basiru la mu doon wax waaw ne ci ndimbalul Cheikh Ibra wala sëñ Moussa Ka li muy way loolu la sëñ Basiru dëggal waaw sëñ Basiru li mu wax ne lam tamd ala mubayaatihi lahu sinuna xata tamat fi amrihi wa nahi ala tarbiyati ulufun min al muridi di salikin nee na ay junniy murid ci buur yi la Cheikh Ibra Fall rëgët ci ay pexeem indi leen loolu la Cheikh Samba Diarra Mbaye di way ba pare mag ñi firndeel ko ci ndax ñoxo mboore màngara waaw njaarim la fekk sëriñ bi ci te junniy ngurdu la jébbaloo ndeysaan junniy ngurdu sëriñ bi ne ko noo tudd mu ne ko ñoxo mboore bu ne ko bis ni ki te tudd na Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala na ko bis ni ki tey set nga wicc ciy bàkkaar ci mu indaale ñaari jigéenam muy maam soxna Fall Mbenda ak biige màngara doomam jël biige jox ko sëñ Modou Gueye ñaay Cheikh Ibra ko ci sëñ Modou Gueye ñaay de jël maam Cheikh Ibra jël maam soxna Fall Mbenda dëkkoo ko ci 1904 sëñ Modou Mbenda gën a jamono tasineer tey mooy wajur sëñam di Fall Modou Mbenda mooy li nga wax sëñ Bassirou nettali te Cheikh Samba Diarra Mbaye di ko indi kon mbiram dëgg la ñoxamboore dama la wax ne la tarbiya na sëñ Touba ci njaareem Modou Mangara ñoxamboore lañ ko daa wax Modou Mangara Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ko ku teddi ko tudde ci njaareem te junni ngor la jébbaloo góor waaw du jeex nag Cheikh Samba Diarra Mbaye nee waaw awlaadu gërmi waaw yaa ko tudd de waaw awlaadu gërmi abidun inda bayti kasa waaw gërmi fu mu gërmee bu ñëwee fii ab jaam la fi doon waaw dëgg la de kon ñooñu nga tudd waaw dikkaale nañ ci biir loolu waaw wa awlaadu gërmi abidun inda bayti kasa te it lingeer yi di sëy si cheikh bi yaaram bi naam faalaa lingeer yi di sëy si waaw sëñ bi Cheikh Ibra Fall tuddal maam saa su mbocc saa si gelawaar waaw waaw buur yëpp tubaab yi nee nañu Cheikh Ibra Fall il a réussi à épouser les dames les plus nobles du Sénégal telles que Gagne Siri Fall et Lalla Fall et Mbenda Fall waaw xam nga sëriñ bi ñi muy tudd dem ba yàgg sax ci biir wax ja mu ne descendante des femmes royales qui ont été rivales pendant plus de 200 ans ñoo xam ne ñetti téeméeri at ca gannaaw doomi buur la ñu woon daaw ñu laalee aka ñoo bari sax caddu yeeg sëriñ si nii buñ jaxasoo tey ba lii xew ci Cheikh Ibra Fall la di moo leen lijjanti ne lañ jaaroon ñee jaar de Cheikh Ibra leen boolewaat waaye loolu programme sunu borom loolu yàlla moo xam ne situation bi jamono toll Fall mu jël ko am dañ koy moom ci ceddo muñ ko ci sëriñ ci ceddo yi duñ ko seexlu sëriñ si duñ ko seex mu boole ko borom jamono koo koy Cheikh Ibra ndeysaan bu dee ci wàllu wee damel dee ca law mooy maam bu dee ci doomi soxna sëy na bu njaayee ndeyam kenn da ko mën a jaay dara ci ceddo di nërmeelu sëriñ si nërmeelu ñëpp di raam wuti ko ci loo koy jaay mu gën la kaa bokk gën la caa doon fanweeri dammel rek ñetti masa faloo ci Kajoor yëpp di maam kooku da nga koo mën a jaay dara moo tax ñëpp dar ko topp ko ba fii may waxee yow nii ñëpp ngi bàbboo ki du ñëw di ci kon maa ngi jaajëfal di ndokkeel ki ci yor keesu boppam goo xam ne soxna yi ñëpp moo leen kan moo fi am maqaam wala daraja jël ñeenti ministre wala ñeenti dooy ministre denc leen ay soxna waaw bareegul nag tudd nga léegi kan Saasi Mbóoj maam Saasi Mbóoj mooy tuddal nu ngi koy waxee di Kumba Celamaan doomi Lat Joor waaw maam Kumba Celamaan maam soxna Fall Mbend nag ci maam soxna Fall Mbaar nag waaw góor am na ñeneen ñu xamut ku ci mel na xaar waaw xaar doomi buura am naag Cheikh Ibra ñett jàpp ñeent am satu Abdul Xaar ak wëli ñëpp ay doomam lañ doomi buur la buur yi duñ jeex duñ xaaj ñoo xam ne Cheikh Ibra leen beraloon seen keesu bopp ci njaarim ber doomi soxna ya nee sëñ ma ñaaw si la jox ko doomam sëñ Cheikh Ibra Sarr Njaañ jox ko doomam maam Mujj Jaañ Jóob jox ko doomam maam Sayer Jóob jox ko doomam maam Asan Jóob jox ko doomam Cheikh Ibra denc leen kon nag xanaa sët yi sëtoo ci sëñ Daaru Asan Njaay tey bokk ci sëñ Daaru bokk ci Cheikh Ibra Fall kon waa góor mais ñooñu mooy sëñ Ousmane Ndiaye mooy sëñ bi yow sëñ Mot Ndiaye Assou sëñ Ibra Assou Ndiaye soxna bu sa Ndiaye ñoom ñëpp maam Assou Diop mi nga xam ne mooy caatu maam Seydou bu Ndiaye bokk ak Cheikh Ibra Fall wenn waajur wu jigéen waaw moo leen meññ tey jii waxuma la sët yooyu waaye boo delluwaatam ci kër Sëriñ Touba Cheikhul Khadim tey da ngay gis sëñ Abdou Mbacke Mbar gis sëñ Mbay Mbacke Jaaxal ñoom ñëpp yaay bu sa Ndiaye seen waajur soxna sëñ Balla Coro di rakki ku tedd ki yoroon lépp sëñ Touba ci njëriñ mooy seen baay te la ci gën a yéem mooy sëñ Mbay Mbacke Jaaxal ci biir kër Cheikh Ibra la gën a jamono 1922 waaw kon nooy at moomee la maam Seydou bu Ndiaye wàcc liggéey ci waaw kon nooy def ak ñi jàpp ni Cheikh Ibra Fall
maam Cheikh Ibra sëñ Touba seexlu na ko ba boolewul ak njabootu boppam kon jamono weddi na ko kon mais ka ca Cheikh mag Moustapha Fall tey ka ca mag waaw ci sët ya waaw ka mag ci ñi nga xam ne sëñ Touba seen maam waaw Cheikh Ibra di seen maam waaw taarix nee na 1927 la ñëw jamono xam nga kuy wajuram Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dënn ci ka ca topp Serigne Cheikh Astou Fall Serigne Bassirou Mbacke wajuram ak soxna Astou Fall Mbaar jërëjëf kooku moo magoon sëñ Mountakha maa ngi jaajëfal sëñ Fallou ka Mbacke ca toppaat ci sëñ Abol Baraka xanaa ñëpp xam nañ ko ci moom maam sëñ moo fi nekkal Serigne Fallou tey ci ndayam ak sëñ Modou Minta Fall bokk ñaari wayjur góor loolu boo ko doon topp ci biir kër yi du jeex xoolal sëñ Fallou lu mu sëñ Mourtala mi ndeysaan nekk deqale tey moom soxna Boussa moom Cheikh Modou Moustapha Fall ci yàlla boo ko doon topp ci biir kër yi xoolal ndeysaan te kat xoolal soxna Boussa Fall ndeysaan doomi sëñ Modou Moustapha Fall la waaw waaw Fall que sëñ Fall la nekkoon ci xoolal soxna Adama Fall tey jii soxna Adama Fall sëñ xabaanum sëñ Fallu ñëpp xam nañ ko kon boo duggoon ci biir kër Cheikh Ibra Fall dama laa wax ne diggante ñi séq ak sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall ñii di sëñ Touba di seen maam Cheikh Ibra di seen maam duñ jàddu xaaj Cheikh Ibra ngi ci biir sëñ bi alhamdulilah kenn mënu ko ci génne kon sëñ Touba gërëm na ko de bu wér sax waaw góor doxal kon awlaadu gërëme abidun inda bayti kaza waaw te lingeer yi di sëy si yaram bi naam faala waaw lingeer yëpp sëy si nañu kon ku fi baax ku ne jàppal ni Cheikh Ibra Fall moo la gën Cheikh Ibra Fall moo la raw te teewul muy raamal Serigne Touba wa kullu man qad raa maa qad unilta huna di roy di roy te xam ne du yow yaram bi naam faala li nga am kenn ku ne di la ci roy ak xemam la yow Cheikh Ibra Fall wala yu daaniika fii haadal ata ahadun may gi nga am amoo ci ndend Cheikh Ibra Fall may gi nga am Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na ko may gi nga am amoo ci ndend wala yu daaniika fii haadal ata ahadun bur yàlla moo la ko may yaram bi naam faala Cheikh Ibra Fall li mu yor yàlla ko jox kon maamul ay ne woon na ko sax ca wayam ba xadamta ahmad al xadim bi isni rabbika al xadim say xaw ko nurul xadim waaw yow sa leer gi nga amee ak cheikh gii yàlla jiital la min xadim démb la woon ba yàgg sax mu naan yaa man yu shakk fii tarix ibrahima fallu naa shaqi fa tub ila rabbil badi qabla na maate wa shukar yow mi sikki sàkk mbirum Cheikh Ibra tuubal de bul laal bul jege tuubal bala ngaa faatu tariquhu xayru turuq saalikuhu kafal xaraq xadan yakunu kal barax inda saabi fil gisam bu ñu jaxasee ruu yi weex ruu yi ñuul Mouhamadou Fadal Maawul ay ni nee na ruu Cheikh Ibra Fall ak ku ànd ak moom day mel ni melax tabbi aljanna kon moom shariatun mutahara xaqiqatun munawara fii kutubil munazzala moom ci bayna sharia wal xaqiqati la Cheikh Ibra Fall nekkoon ku mu ump daal ump ne la Cheikh Samba Diarra Mbaye nee waman yu maari ala ma qad unilta huna kuy dengi baa muy sikki sàkk ci lii la yàlla may na mos mu xam du moom doo yow yaram bi naam faala kenn du Cheikh Ibra déedéet kuy sikki sàkk na mos boobu ma kenn baaxal ba desal koo mën a doon doo Cheikh Ibra man sakk fii Ibrahima Fallu naa saxiix képp kuy sikki sàkk Cheikh Ibra Fall naar ba nee na tuubal bul sikki sàkk déedéet kenn du ko sikk innal wufuuda jami an waaqifiina ataw di déglu tey ndigal yaram bi naam faala innal wufuud mooy mbooloo yi xam nga nee naa la dafa boole woy arab ak di ko woy ci wolof waaw na woykat ya daan def ni la maam Moussa Ka def daaray maam Mor Kayre sëñ Bay Jaxate magam yu tedd yu baax yooyu moo tax mu ne innal wufuuda naka mbooloo ya jami xan ñoom ñëpp waaqifiina ataw ñu ngi taxaw dikk fi buntu di xaar ndigal di déglu tey ndigal yaram bi naam faala tubarkalla wala yu xaalifu amran man amarta fahumu ñooy jaam yu dul yokkat yaram bi naam faala ñoom ñëpp kenn du wuuteeg sa ndigal maam Cheikh Ibra wa anta ajwadu aqrani zamani mahan yaa gën a tabe ci ko yàlla mës a bind waaw anta ajwadu aqrani zamani xarnuy jamono ab xarnu ab siècle mas am ba am ku toll ni yow Cheikh Ibra Fall ci ak tab waaw deefu la werante ci lii yaram bi naam faala si Moussa maa ngi ñëw waaw ahlul hawa iji waaw jaau lazimina bukaa ne dañuy am yitte sax ñu ngi ba fu ngay raam di jooy ngir nga faj seen aajo yow Cheikh Ibra Fall ñëw ba fi yow te buy del si ree yaram bi naam faala lakal wilaayatu bayna naasi saahiratan sag wàll yooyu njëkk a feeñ yaram bi naam faala Cheikh Ibra Fall Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na ko yow rek yaa amul wilaaya te Cheikh Samba Diarra Mbaye mii Sëñ Tuubaa war na ko aljanna ci dundam waaw
ci xanaa kon suñu Moustapha foofu lay daaneel de. waay Fall. waaw mu koy doy na waar. maa ngi leen di jox dig daje. maa ngi nuyu général Omar Seck maa ngi koy siyaare dugg na ci saal bi. waaw moom góor la. murit la. Saadix la jëfkat la Baay Fall la. maa ngi koy tudd léegi. lantinoor la mi ngi lay waxtaanee it léegi. boo gisee ma naw la. waaw. xam nga ñoo xam ne amaguñu juróom fukki at. seen kawar yëpp ñuul. waaw ñu jox yàlla seenu dund. waaw. luñ am jox sëriñ bi. te liggéey bi yàggul. waaw fan yii la rek. fan yii la rek. waaye mu ngi dox de. bu baax sax kay. sëriñ bi. waaw kanam la jëm. te njortoon nañ ne du sotti. waaw. ba duñ ko man waaw. kon maa ngi woo képp ku ni ci àddina ak ci réew mi. biti réew. jàpp leen ci liggéey bi. waaw. kër yi nag daa bari buntu kër bu ne. am nga jëwriñ. waaw. waaye bu mu tee liggéey bii. kenn ku ne sa alal di ci dem maa ngi jaajëfal. waaw sëñ maam Cheikh Falloum Sérif Assane. waaw zikrullah. sëñ maam Cheikh Fall Khady Faye. zikrullah it maa ngi koy jaajëfal. Cheikh Sérif Assane waaw. waaw maa ngi jot bataaxal. ñaari maam Cheikh yëpp. moo sëñ Assane Falloum sëñ Cheikh Fall Baye góor. waaw sëñ maam Cheikh day jàmbaar. murit la saadix la. te te déggal lool sëñ di Khady. waaw mu ngoog. te waxtu wu nekk rek. mu ngi ci rëgët murit yi. ak di leen jëfloo. ci kon maa ngi lay jaajëfal. jërëjëf sëñ Moustapha. di jaajëfal mboolem kër gi ak yoon wi. waaw waaye dafa am koo xam ni. maa ngi koy jaajëfal. muy sëñ Cheikh Khadim. Fall. modèle la ci yoon wi. jàmbaar la lool. modèle la ci yoon wi. jàmbaar la lool. sëñ Cheikh Khadim. waaw. maa ngi koy jaajëfal kuy yaatal ak feeñal liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall ci biir réew ak bitim réew. waaw góor. jërëjëf. kon maa ngi daaneel sama kàddu. jërëjëf sëñ Moustapha. sëñ Mamour Ndaw. jërëjëf santaan nañ baax. jërëjëf Fall. tubarkalla sunu xool sedd na. alhamdulilah baax Serigne Cheikh Fall borom ndigal. waaw góor di ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér ni nga ko waxee rek général Omar Seck jàmbaar la lool. waaw mboolem alali maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi leen di ziar. di leen jaajëfal bu baax di santaat bu wér sëñ Moussa man du ma ci dara. damaa amoon yéene doon jàmbaar far ma dem yàmbar moo tax mu gisee jàmbaar yu mel ni yéen dama am sago ci seen jëmm yi sama yéene rek mooy xam-xam des fi ndax Cheikh Ibrahima dañ ko war a xam dañ ko war a jàngale te lii ñëw ci kanam sax mooy gën a yaatu insha allah yàlla nañ ànd ko bañ sotti barke maam Cheikh Ibrahima waaw góor santaat bu baax a baax di ziar waa Daaru Bayre Fall Couture waaw góor sëñ Mbayloo ak sëñ Modou Badiane ndeysaan ay jàmbaar lañ lool ñoom ñoo ma defal nii waaw moo ñoom ay turki njaare ma xeet yooyu moom daa bokk ci seen i mbir alhamdulilah dañuy ay jàmbaar lool di leen siyaar di ñaan sama borom taxawu leen waaye ku ñuy wax Mbàkke bu sa ne ca Italie nag moom moo ko jaayante ngir rek dama faaw nga sol yére waxtaani maam Cheikh Ibrahima Fall noo ngi sant bu baax kon nag la sëñ Touba waxoon rek sëñ Issa Dieng wutal la fere yi mbubbi sedd sëñ Massamba Mbàkke mu wutal ko la ca xew lépp sëñ Touba nettali na ko sëñ Massamba nee na ko yére ko jox wuñ gu ca nekk saa bu xëyee dana sàbbal boromam ba mu xar yiwu yàlla tàmbale te yiwu yàlla yemul fenn kon noo ngi ñaan yàlla sama borom taxawu leen bu baax sëñ Cheikh Gueye Mayib moo ma ko wax na sëñ Mayib Gueye bàyyi ma ko wax na sëñ Touba ko wax ci njëriñ kon sëñ Moussa Seck lan ngay ñuy ñaanal ak tey nag moom faaw nga kalaama ñëw ko sëñ Cheikh Fall borom digal kooku dañ ko bëgg ci suñu xol sopp ko lool ndax dañoo xam di tey Cheikh Ibrahima Fall ji nga xamante ni bi ci la teg tànkam yàlla na fi yàlla yàggal sëriñ Cheikh Fall borom digal amiin te sama borom bàyyi ko fu mu yàgg fi lool amiin barke moom Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf waaw yow mi baax nga kat Fall waaw defal ci di siyaar bu baax a baax ñu jàppoon ci liggéey bi yëpp sa deex moom boobu ba léegi ndeysaan mi ngi taxaw xam naa ñàkkul yeneen ak yeneen ci seen kanam waaye di siyaar bu baax a baax daam ak mboolem ñi taxaw sama maam Jaara Cissé moom dañ koy beral nuyu ak siyaaru boppam di ko ñaanal ci barkeb Cheikh Abdou Hakim mu yegg new yoon waltuf bina amin waxawina amin wakul lana amin wahab lana xusnal xitaami rabbina amin wasalleen ala nabi wasallimi waqdi bi xaajata kulli muslimi tedd ngay Sëriñ Tuubaa tedd ngay liggéey maam Cheikh Ibrahima